bul fàtte abonné bul fàtte abonné bul fàtte abonné bul fàtte abonné. alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama ala nabiyir rahma wa kashifil ghumma wa shafi'il umma sayyidina wa maulana muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi al a'imma wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmil qiyama. mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew fu ngeen mun di nekk rek maa ngi leen di booleeti juróomi baat yi ñu yàlla boole mu gën a tedd gën a sell gën a sakkan doy walis bépp nuyoo te benn nuyoo mënta doy walis ko ma tibbee ko ci suñu xol bi leen ëmbal cofeel ëmbal leen ñëwenti ëmbal leen yërmande jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. di del siwaat ci kartanal yàlla fas yéene sofak li ma sosoon ak yow ci waxtaan yi passé ci wàllu atteek maandu ga ak jubal ga ak ragal yàlla ga mu mel ni gannaaw bi buntu boobu tëjoo tëju mukk timit muy gannaaw bi buntu boobu tëjoo te tëjuwut dañuy ubbiwaat baneen nidaa'u muy an nidaa'u sadis wa ishruun di ñaar fukkeeli hoote yàlla ak juróom benn ci téeréem bile di hoote boo xam ne boroom xam-xam yi dañoo wutee ci ñu ko yàlla hoo ñana ñii ne ñi yàlla yi hoo daal mooy muslimuna yi mooy ñi ko jébbalul gëm ko ñii ne déeréet ñi muy hoo daal mooy ahlu kitaab di yahut ak nasaraan gëmoon yàlla gëm yonentu yàlla Muusa gëm tawreet ñii gëm Isa ak linjiil waaye gëmuñu yonentu bi ñoom la yàlla ne yaa ayyuhal ladina amanu yéen ñi nga xam ne gëm ngeen yàlla ñëpp dugg ci ñetti kuréel yi jullit ñeek ahlu kitaab ci yahut ak nasaraan yàlla ne aminu na ngeen sax ci gëm billahi wa rasulihi lamar la joo xam ne dafay santaane dolleeku di santaane tamit sax waaye wal kitaabi alladi nazala ala rasulihi na ngeen gëm téere bii di alquran yàlla wàcce ko wàcce détail diiram ñaar fukki at ak ñett muy wàcc la ci njëkk a wàcc di iqra da ca mujje wàcc di wattaqu yawman turja'una fihi ilallah na ngeen sax ci gëm téere boobu wal kitaabi alladi kitaab ju ñaareel ji bi maanaa kutub mooy ak téere ya nga xam ne ansala wàcce na ko moom yàlla wàcceeg mbëmbëstal di téeméeri téere ak ñett alquran ñëw ñeenteel leen boo boolee téere yëpp di limab samadu saat 60 tabarakallahu miim 40 deel 4 loolu mooy limab téere yi wàcc ci asamaan ñëw ci jaami yàlla yi am na góor gu baax gu yàlla may lim boobu sax la dund mu doon xalifa maam Tamsir Mod Mbay ñu ko daan tuddee Baay Alaaji Seexu Mbay mi génn àdduna ci fan yi passé yàlla léppam réalité la waaye amut asaar gis nga ko mu doon ku bëgg alquran ñëpp xam ko ci ndeketoo ku bëgg alquran ki le mi ngi dund li ma téere yi wàccee ko ci asamaan ñëw ci jaami yàlla yi alquran tëj leen
muy tolloog samadu dañ laajee ñu ne ma téeméeri at ak ñeent la dund ma ne kon kii kay samadu rek la dund mu dund ko ci téere ya ndax ku jàng alquran jàng nga tawreet jàng nga linjiil jàng nga sabuur jàng nga suxufu ibrahima ak musa jàng nga suxufu yonent yàlla adama ak siisa yàlla ne téere yooya ma wàcce mbëmbëstal ci benn fan ci benn waxtu benn jamono mu wàcc min qablu njëkk a wàcce ak alquran gëm leen ko ta ngeen sax ca gëm ga waaye na ngeen yëg ne wa man yakfur billahi képp ku weddi yàlla wa malaaykat yi mu weddi malaaka yàlla yi di ay jëmmi leer wa kutubihi mu weddi téere yàlla yi di téeméer ak ñeent wa rusulihi mu weddi yonantu yàlla yi di 124 000 yàlla tànn ca 313 yónnee leen message bi ne partagé leen ko ñooy mursaluna yi ña ca des ñëpp jot nañ message bi waaye dañ leen a jox ndigal ne bu ko kenn partagé kooku mooy anbiyaawu yi yàlla ne képp koo xamee na nii weddi nga ñile wal yawmil axiri mu weddi bis bu mujj ba kooka faqat dala sànku na dalalan ak sànku baidan gu sori dëgg yaa ayyuha ji di ñaar fukk ak juróom benn lii la ci yàlla santaane yéen ñi ma gëm dong laay wax ak du ma xoo ku ma gëmul gannaaw bi ma leen wooyee li ma leen ni sant sax leen ci gëm ma man ngeen sax ci gëm sama yonent bi di sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wasallam ngeen sax ci gëm sama téere bi di alquran ngeen sax ci gëm ci sama téere ya jiitoon alquran ngeen sax ci gëm samay malaaka ak sama yonentu ak bis bu mujj ba képp ku weddi ci ñi lenn mbugalam yàlla dana dal ci sa kaw mbugal moo xam ne mu métti métti lay doon kon xoote baa ngoog xoote bi adresse bi mooy ahlul iman lañ ko adressé ñi nga xam ne gëm nañ alwaahidu dayaan kenn ki nga xam ne mooy faye seen gëm nga timit ñi firndeelee ko jàpp ci téeréeb yàlla bi mooy ci téeréeb yàlla bi jàpp ci sunna yonantu bi yonantu mi leen génne ci lëndëm ak réer ñëw leen ci leer ak am lëndëm ak ñàkk leer ak am lëndëm ak sikk leer ak hóolu lëndëm ak réer waaye tamit leer ak gindeeku lëndëm ak ñàkk xam yóbbu leen ci leer ak xam sax leen ci gëm ko kon aaya jàngoog ak lim haju boo jëlee gëm nag borom xam-xam yi ne na ñaari xaaj la dafa am lu ñuy tuddee imaanu wujdaan ak imaanu burhaan imaanul wujdaan mooy gëm gi sax ci sa xol bi kese sax goo xam ne ak ngëm goo xam ne kenn xamut dëgg-dëggam ku dul ki bind ngëm di ko maye mu yàlla kooku mooy imaanul wujdaan imaanul burhaan nag mooy ngëm googu bi mu saxee ci xol bi dafa reflété wu maanaam ci cër yi làmmeñ tudd ko gannaaw bi ko xol fasee loxo xommatu ci jëfee tànk xommatu ci jëfee biir bi xommatu ci jëfee juróom-ñaari cër yi la yàlla sant yépp xommatu ci def ndigle ya waaye tamit takkaayu tënkuwu ci baxi tere ya yàlla ko yeewu la kenn ku ne ci ñun juróom-ñaari cër ci sa cër yi la togg jëf yeneen cër ya ca des yoonam newu ci waaye juróom-ñaari cër la yàlla togg jëf juróom-ñaari yooya ñett yëpp mi ngi ci bopp mooy làmmeñ bët nopp yeneen ya ca des tànk moo ko nëbbu tànk ko hëmb buñ ne tànk moo yóbbuwaale biir kon tànk ñëw biir boobu tànk yi ëmb moo yóbbuwaale xol bi nga xam ne mooy moteur bi waaye boo xoolee ca wetu biir ba ca la ñaari loxo ya sax ñeent nag bu fekkee ñett juróom-ñaar la juróom-ñaari cër yi bu yowmal xiyaamee moom la yàlla di intéressé di ko laaj su ko defee muy tontu
cër yi di tontu benn bu ci nekk nag point ya nga ci am yàlla noteel la ko dafay laaj làmmeñ ñaata point nga am ci li ma doon santaane ñaata tarxiis nga am ci li ma doon tere mu ne yow yàlla 1000 nga doon laaj de waaye man daal neexul ba neexul 200 laa am waaye nag wàllu mooy la moom la nga doon tere am naa ci 800 pour 1000 ñu ne yow làmmeñ moom échec nga ñi intéressé bët mu ne 1000 nga doon laaj de waaye daal sama bët yi dama yàgg caméra di xoolluut am naa 900 ci li ngay tere son na am 100 ci li ngay digle mu ne yow bët échec nga nopp yow nag mu ne li ma déglu ci musique dafa bëri li ma déglu ci ay bàkk ak ay jëw ak ay xaste ak ay rambaaj ak yàq deru nit ñi ak topp réseaux sociaux yi ak liñ may envoyé naan ndax jox nga sama message bi kon de yow yàlla daal 700 xam naa ko ci li ngay tere sonn naa am 300 ci li ngay digle mu ne yow échec la ñu introsé tànk noona awra ba door a ñëw noona biir ba door a ñëw noona loxo ya ca sax noona moo tax yonent bi juróom-ñaari cër yëpp da koo tënk ci ñaar dafa ne istahyu minallahi haqqal haya na ngeen xeres yàlla dëgg-dëgg xeres ko sahaaba yi ne ko luy xeres yàlla mu ne mooy nga wattu bopp bi ak lim làq bam ne bopp bi nag moo làq bët ya làq nopp ya làq timit tabaarakallaahu làmmeñ wa beneen bi mu ne ngeen wattu timit seen biir bi ak lim làq bam ne biir bi de moo làq awra bi làqaale ñaari tànk ya ba làqaale timit ñaari loxo ya ba làqaale xol bi nekk ci biiram kon boo jëlee ñeent yooyu nga prise ko ci 3 yi le mu jox la 7 yii bu yowmal qiyaamee la yàllay introsé ci al yawma naxtimu ala afwaahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kaanu yaksibuuna léegi-léegi nag buñ ko introsé bu waxee rek xam ku jàng téere ñu ne ko iqra kitaabaka kafa bi nafsika al yawma alayka hasiba mu jooy ne maa li hadha al kitab yaa waylata maa li hadha al kitab laa yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha jooy te kenn dóorut ko mi ngi mel ni buñ affiché note yi rek ci examen yi yaay lire rek dóor sa bopp jooy ku la dóor affiche bi nga xool xam ne man baax le wuma kii xool affiche bi rek xool note ya daal di yuuxun ree tàpp moromam ya wa yanqalibu ila ahlihi masruran noonu timit moo niroog boo lëgee xalaqira nit dana gis ay notam kontaan gis ku gis ay notam timit commencé jooy juróom-ñaari cër yooyu yàlla togg la ca moo tolloog juróom-ñaari safara yi jahannamaak lazaak xutamatoog hawiyaak jahimak saxiirak saqar ak ya ca haju ku góorgóorlu ba tënk sa juróom-ñaari cër yi ci li yàlla bëgg fexe ba tinki ko ci def te ndigle yàlla yi tënk ko ci tere yàlla yi boo ëllëgee da nga mucc ci juróom-ñaari safara yam waxoon ne laha sab'atu abwaabin li kulli baabin minhum juz'un maqsuum ku sàggan nag ba sa juróom-ñaari cër yi le tabaarakallaahu not la au lieu que yow nga not ko boo ëllëgee mënoo mucc mukk ci juróom-ñaari safara yi la yàlla wubbil ci laha sab'atu abwaabin li kulli baabin minhum juz'un maqsuum kenn mënu ca dara yàlla nag ku baax ku bëri yërmande te moo ñu gën a xam allah yaalamu man xalaqa wa huwa latiful xabiir xam ngim ñu xam a tax mu bëri ay jumtukaay yum ñu jox pour ñu mën koo dimbali ko ci suñ juróom-ñaari cër yi ndax juróom-ñaari cër lañ yu tëradi juróom-ñaari cër lañ yu sob juróom-ñaari cër lañ yu garaaw juróom-ñaari cër lañ yu efficace ci mën a topp borom bi yu mën a moys borom bi yàlla ne danaa leen dimbalee ay jumtukaay yoo xam ne bu ngeen ko utiliser da ngeen mën a not seen juróom-ñaari cër yi au lieu que ñoom ñu not leen moo tax mu andil ñu julli moo ca jiitu soo góorgóorloo di julli na ko yàlla santaane nga def ko ni ko yàlla bëggee da nga dem ba julli not sa juróom-ñaari cër yi ba dootoo mën a moyeti yàlla ndax inna salaata tanha anil fahshaai wal munkari wala zikrullahi akbar mu ne du ma doy julli rek waroon naa doy waaye dinaa leen andil xoor
mu dimbale leen ci seen juróom-ñaari cër yi tërëde yi danaa leen andil jàng alquran mu dimbale leen ci danaa leen andil joxe asaka mu dimbale leen ci xataa danaa leen andil aj màkka mi nga xam ne la ëpp ca la ñuy def juróom-ñaar la pour bàyyi xel juróom-ñaari cër yi mu dimbale leen ci aj màkka léppam presque juróom-ñaar la li ko tax a jóg dimbale nit ki ci juróom-ñaari cër yi rek yaa ngi nii ba nga ne cëpp xarmal loo njëkk a def wër kaa ba nga juróom-ñaar pour gendeeku dimbali ko juróom-ñaari wër ya ci sa juróom-ñaari cër yi nga ne ko sottal naa mu ne demal nga dox safa ak marwa juróom-ñaari yoon taxawaaye mooy juróom-ñett mais yoon ya juróom-ñaar la jublu ci nga dimbali ko juróom-ñaari doxi safa ak marwa yi ci sa juróom-ñaari cër yi nga ne ko pare naa Màkka mu ne génnal jëm mi naan jëm Arafa boo dëppee foral juróom-ñaari jamra juróom-ñaari xeer nga sànni ci jamratul Aqaba dimbali ko sa juróom-ñaari cër yi waaye tamit na nga sànniwaat ci ñetti place yi jamra yi diirab ñetti fan place bu ne juróom-ñaari cër juróom-ñaari jamra muy 21 boo ko plissé 3 fois 7 muy 21 nga dimbali ko sa juróom-ñaari cër yi nga ne ko pare naa mu ne demal defi tawaaful ifaada ba juróom-ñaari cër yi ba tey noona nga dimbali ko sa juróom-ñaari wër gile nga ne ko damay ñibbi jeexal naa mu ne defal tawaaful wi daa sa ñetti wër yëpp juróom-ñaari wër la pour dimbali ko wër yooya ci sa juróom-ñaari cër yi nga boole ñetti wër ya muy 3 fois 7 21 tolloog 21 yu jamra ya nga sànni woon kenn du yàlla dara taxu koo jug lu dul dimbali ko si juróom-ñaari cër yi rek kese ndax juróom-ñaari cër lañ yu tëradi juróom-ñaari cër lañ yoo xam ne fuñ toll ñu ngay tërërër yi naqaree canaliser lool naqaree sécuriser leen naqaree wattu ndax seen ak doy waar yàlla nag andil nañu li leen lépp ngir bëgg ñu dimbali ko suñ juróom-ñaari cër yi mu wàccee ci yonantu bi benn saar muy alquran saar wa ca gën a foor gën caa tedd muy fatihatul kitab di juróom-ñaari aaya mu jox ko yonantu bi ne ko jox ko sa xeet wi bët bu set nañ ko jàng fukki yoon ak juróom-ñaar ci seeni julli ci rakkaa bu ne ki julli gu ne lu ma ca jublu ñu mën koo dimbali ko ci seen juróom-ñaari cër yi juróom-ñaari aaya pour juróom-ñaari cër yi fukki yoon ak juróom-ñaar boo ko dindee 17 moom boo dindee 1 bi 7 rek moo fay des muy ba tey muy juróom-ñaari yoon rek ba tey mu ne yonent bi ne julli leen ni ngeen ma gisee may julli sallu kamaa ra'aytumuuni usalli julli yooya kàbbaar ya ca nekk yëpp boo ko jëlee nga boole koog samiha Allaahu liman hamida juróom-ñaar lay doon ci rakka bu ne bëgg nga dimbali ko sa juróom-ñaari cër yi ba nga commencé loo njëkk a def takbiratul ihram muy benn allahu akbar nga ruukoo wax allahu akbar muy ñaar siggi wax samiha Allaahu liman hamida rabbana wa lakal hamdu muy ñett nga root sujjootaat wax allahu akbar muy ñeent siggi wax allahu akbar muy juróom nga sujjootaat wax allahu akbar juróom benn siggiyaat wax allahu akbar muy juróom ñaar kon la ñu yàlla sant ci war ko wax allahu akbar sant ko ca boo ko seetee lépp juróom-ñaari yoon la lum ca jublu ñu dimbali ko suñ juróom-ñaari cër yu tërët yi emut ca lum ñu sant ci wax làmmeñ war koo wax ci julli yëpp juróom-ñaar la lum ca jublu ngeen dimbali ko seen juróom-ñaari cër yu tërët yi lu làmmeñ ñoo njëkk a wax kabaar allahu akbar dugg jàng alquran muy fatiha ak saar muy ñaar nga jàllar bi ko sujjoot boo sujjootee nga rukkoo kon boo rukkooxee looy def sabbal ci subhaana rabbiyal azim wa bihamdihi ñett yoon ya muy ñett ba tey nga root sujjoot sabbal subhaana rabbiyal a'la ñaari yoon ya boo ko ca dollee mu yóbbu la ca ñett ya muy juróom mu des ñaar nga am ñaari rakka toog taaya ba làmmeñ a koy wax muy juróom benn taaya bu mujj ba làmmeñ a koy wax muy juróom ñaar bu la neexee nga jël ñaari taaya muy benn di juróom benn nga jël sëlmal bi lay xeewi ci julli gi muy asalaamaaleykum muy juróom ñaar lu ca yàlla jublu jël leen juróom ñaari kàddu yi ngeen wax ci julli gi yépp dimbali ko seen juróom ñaari cër yi juróom ñaari cër ya garaaw muy bët ak làmmeñ ak nopp awra beeg tànk yaak loxo ya
ak xol ba lii lépp dara taxu koo jug lu dul ñëw dimbali kooku yonentu yi jeex ñu doon dimbale suñu yonentu bi mujj ci buntab wilaayatu hubbeeku waliyu yàlla yi ñëw ak seen turuq ya ñaar fukki tariqa ak benn mooy cosaanu tariqa yépp yooyu mooy ñeen fukki tariqa kon ak benn mooy cosaanu tariqa yépp waaye tariqa yooyu boo ko jëlee lañ cay def lépp dara taxu koo jug lu dul dimbali ko ba mën a mat sa juróom-ñaari cër yi moo tax boo jëlee tariqa Cheikh na Tijaani juróom-ñaari ponk la am tolloog juróom-ñaari sa cër yi wirdo laag wasifa léppi wirdo ñetti ponk rek la astafurlah téeméer salaatul fatiha téeméer laa ilaaha illa téeméer mu tolloog raddiya kon wirdo suba ngoon ñetti ponk la istighfar téeméer salaatu ala nabi téeméer laa ilaaha illa téeméer wasifa ñëw léppi wasifa ñeenti ponk la astafurlah azim laa ilaaha illa wal qayyum fanweer salaatul fatihi juróom fukk laa ilaaha illallah téeméer jawratul kamal fukk ak ñaar waaw ñeenti yi nekk ci wasifa boo ko boolee ñett yee ca wirdo waaw boo jëlee 4 nga pilis ko ci 3 mbaa 3 nga pilis ko ci 4 7 la lay jox lu mu ca jublu nga dimbali ko sa juróom-ñaari yi di ponk ci wirdo wasifa ci sa juróom-ñaari cër yi ndax nga mën a mucc ci juróom-ñaari safara ya kese moo ko tax a jóg kon wirdo waa ngóog astaghfirullah ci jiitu téeméeri yoon boo fi nekkee di dàq naan yàlla dafa ne tudd leen ma jéggal leen ma lu bëri lu ca indi lim yàlla njëkk a indi lim ci alquran bi limab téeméer kay ku ne jàng na ci alquran in takun minkum mi'atun yaghlibu mi'atayni kon mi'atu ñëw na moo tax seex na kon téeméer laa wax kon téeméer booba dugal na istighfar dugal salaatu ala nabi dugal laa ilaha illallah nga ne nag maanaam fanweer wasifa ca des wasifa xam na fanweer salaasina laylatan mi ngi ci alquran ca xalwaay yonentu yàlla Muusa ja salaasina jooja di fanweer alquran tudd ko moo tolloog fanweer yi astaghfirullah laa ilaaha illa qayyum juróom fukk mooy wasifa ci salaatul fatiha juróom fukk xam na ci alquran foo ko fekk fa labisa fihim alfa sanatin illa 50 aman jooja muy wax ci yonentu yàlla noo 50 jooja mooy 50 salaatul fatiha nga jël mi atimit am na waxoon naa la ko sànq ci wirdo wi téeméeri laa ilaaha moo cay tegu in takum minkum mi'atun kon mi am na mu des nag 12 fukk ak ñaar fa ba'athna minhum maanaam 12 naqiban jàng nga ko nga jàngaat inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran weer yi fukk ak ñaar lañ tànneefu yonentu yàlla Muusaa ya nuqabaaw ya fukk ak ñaar lañu woon ñaari yëpp alquran tudd na ko mu tolloog fukki jortu kamal ak ñaar lii ma wax la demal ci téere bu ñu tuddee arisalatu safiya Idrissa Iraqi yu nitu yàlla ko mag kooku nekkoon ilimaanu zawiya Cheikh na Tijaani moo ko indi ci téere bu ñu tuddee arisalatu safiya kon lii leen lépp dara taxu koo jug lu dul dimbale juróom-ñaari cër yu garaaw yi rek nga ne ma hadratul jumaa ca ponko yàlla dégguma ko boo jëlee juróom-ñaari hadratul jumaa benn ponko la mooy laa ilaaha illallah rek bu fekkee juróom-ñaar juróom-ñett la boo jëlee benn pilis ko ci juróom-ñaar muy 8 lu mu ci jublu dañoo bëgg boo muccee ci juróom-ñaari safara yële di laha sabatu abwaabin li kulli baabin minhum maqsuum nga mën a dugg ci juróom-ñaari aljaana juróom-ñetti aljaana ya buntu bu la ca neex rek dugg moo tax hadratul jumaa boo ko ca dollee ci juróom-ñaari ponk yi muy juróom-ñett boo muccee ci juróom-ñaar yële mën a dugg ci juróom-ñett yële yal na yàlla defal ñu ko kon yal na yàlla fayal ñu boppam moom mi ñu dimbale ci ponki lislaam yi yëpp jublu ci ñi mën koo dimbali koo ci suñ juróom-ñaari cër yi tërëdi yi yal nañu yàlla fayal yonantoom yi rawatina yonantu bi Seydina Muhammad mi mu jaare leen ndimbal li ci moom mu pratiqué ko essayé ko ba ne baax na maa ko essayé ba ne baax na li ngeen bëgg not lii mën na ko not essayé naa ko ñëw leen ngeen jël ko yal nañu ko yàlla fayal moom Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam waaye yal nañu yàlla fayal suñu sëriñ yu baax yu tedd yi le nga xam ne yonentoo leen jox lam leen jox bañ essayé ko ne baax na ci li ngeen bëgg
ñu door ñu koo jox te bañ ñu koy jox forcé wuñu ci kenn ku ci nekk yaa koy togg sa bopp rek kon nag juróom-ñaari cër yaa ngoog ci lañu yàlla togg bëgg ñu mucc ci juróom-ñaari safara yi su ko defee kon nag nidaa u sadis wa ishruna bàngoog wax naa la ko la mu njëkk a santaane mooy aminoo na ngeen sax ci ngëm ñaar la imaanul wujdaan ak imaanul burhaan imaanul wujdaan sa digganteeg sa borom ci li nekk ci sa xol imaanul burhaan nag cër yi nga xam ne moom laa la wax mën na la yàlla togg muy juróom-ñaari cër ya fokk nga mu manifesté wu ban caa feeñ waaw li nga gëm foog tànk dox ko bañ xam ne dëgg la li nga gëm foog làmmeñ wax ko bañ xam ne dëgg la nopp déglu ko dégg ko loxo yëkkati ko awra fegu ca xol bi nga xam ne mooy mëtooru cër yi boole ko ñu roode ko ba mu nangu ca loola dawloo cër yi daw moom ci boppam dawloo cër yi su ko defee kon nag yow nag lii la yëpp yaa ngi koy firndeelee ci benn baat muy baatab laa ilaha illa allahu muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam muy kalimatu tawhid alquran di ko tuddee alkalimatu tayiba moom nga dégg mu ne alam tara kayfa daraballahu masalan kalimatan tayibatan ka shajaratin tayiba asluha thabitun wa faruha fi samaayi tu'ti ukulaha kulla hiinin bi idni rabbiha wa yadribu llahu lamsal linnaasi la'allahum yatazakkaruna ibrahima aya 24 ba aya 25 ndaw wax ju fasaa yàlla jël na baat bu teey nirale ko garab goo xam ne am na ren am meññant am ker ci ngay déggee ne kàddu gu neex dafay créer environnement bu neex saa yoo indee kàddu gu baax gu neex gu teey gu sell ci pénc mi ngi mel ni ku indi ker ku indi meññant te loola fu mu nekk nit ña wër ko commencé xéwloo ker ga waaye garab goo xamut ker kenn du ca toog borom làmmeñ wu ñaaw yarul boppam ay waajuram mënuñ koo yar mu nekk nit ko bon làmmeñam ñaaw du xam environnement mu baax kuy moslu ko koy jege waaye kuy muslu danga ko sori su ko defee nag mu kon kàddu gu neex dafay créer environnement bu neex bu sedd bu dal moo tax mu ngi ko garab goo xam ne am na ren bàqaasam yaa nga lëw meññant ma tabaarakallaahu neex di joxe waaye gis nga na ba mu waxee kàddu gu bon kooku moom dafay yàq environnement bi moo tax mu ngi leen garab goo xam ne dañoo dagg ren ya dagg maanaam xob ya dagg maanaam bànqaas ya amut meññat kooku kenn ku bëgg njariñ doo ko jege xanaa ku ñemee naaj rek mooy ku ñemee gàcca nit ku mel noonu tamit nit ñi xam ne ñoo xam ne comme garab goo xamut ren xamut bànqaas xamut meññant ku ñemee gàcca leen ñeme ku bañu dara ndax xam na ki ñoo xam ne toroxal leen boo leen joxee teraanga mën nañ ko jëndee toroxtaane ñoom ñu bon lañ kon nag kalimatu tayiba lu am solo la moom la yàlla lay léebu fii muy alquran moom la yàlla lay léebu kalima tayiba muy baatab laa ilaha illallah mais yonentu yàlla Moussa ne woon yow yàlla xamal ma loo xam ne su ma ko tuddee ñaan la ko danaa loo ma bëgg nga defal ma ko ca mu ne ko waxal laa ilaha illallah Moussa ne ko laa ilaha illallah ñëpp ko xam lu kenn xamut laa bëgg yàlla ne ko yow Moussa xanaa xamoo juróom-ñaari asamaan yeeg juróom-ñaari suuf yëpp buñ ko defoon ci benn baskil jël baatab laa ilaha illallah mu nekk ci benn baskil laa ilaha illallah daan leen moo tax Moussa ne yaa rabbi allimni shay'an azkuruka bihi wa ad'uka bihi qaala qul laa ilaha illallah qaala yaa rabbi kullu ibadika yaqulu hadha qaala qul laa ilaha illallah qaala innama uridu shay'an taxussuni bi qaala ya Musa law ana samawati sab'a wal ardina sab'a fi kiffatin wa laa ilaha illallah fi kiffatin maalat bihim laa ilaha illallah hadis la bopp boo demee ca Nasaayi indi na ko ca Kubra Ibnu Hibaan indi na ko ca Sahiham ba Hakim indi na ko ca Mustadrak ba tey hadis bu wér a wér la kon laa ilaha illallah ngoog
moom la Aliyu waxoon yonantu bi yow yonantu jagleel ma loo xam ne danaa ko jagoo mu ne ko waxal laa ilaha illallah Aliyu ne ko kullu naasi zaakiruun ñëppay wax laa ilaha illallah yonantu bi ne ko déglu ma gëmmu wax laa ilaha illallah soo paree nga wax laa ilaha illallah ma gëmmu déglu la man naa gëmmu nga wax boo paree man ma wax nga gëmmu wala naa wax nga gëmmu su ma paree ma gimmi yow nga wax ma gëmmu waaye Aliyu nee na ba yonantu waxee ma wax déggee naa ci laa ilaha illallah loo xam ne mosuma koo dégg xamee naa ci laa ilaha illallah loo xam ne mosuma koo xam kooku mooy première tariqa bu yonantu bi saxe joxoon ko imaamu Aliyu su ko defee nag Aliyu jox na ko Xasan mu jox ko Xasan al Basri yu mu jaar ci Daawuda Taayi yu Maaruufu Xarqi yu dem ba ci imaamu Junaydi ci Junaydi yu la turuq yëpp tasaaroo moom la maam Khalifa ne la siriya dëhra abughi la wirdahoo laa wal Junayda ne imaamu Siri gis naa wirdam wa baax na Junaydi yu gis naa wirdam wa baax na waaye man daal wirdoo Seexu Tijaan wi doy na ma ba duma sàkku ne lu dul moom li gayri cheyqi la adhab ama lii fii si wal matlab kon nag wa minhu l faydu wal mashrab ca baxru hasaj ba noonu la ko ca waxee kon nag laa ilaha illallah ngoog ak dooleem ja di baat boo xam ne boo ko calculé laa ilaha illallah muhammadu rasulullah ñaar fukki xaraf la lay jox tabaarakallaahu ak ñeent xaraf yi la ñuy bëri xamul benn buñ ca tomb yàlla fiir ba nañ koy wéetalee sax doo ca fekk tomb bu koy wéttali di baat yoo xam ne léppay tegtale kenn ak yàlla ka ba shaa'ir ba ne wa fi kulli shay'in lahu ayatun tadullu ala annahu huwa alwahidu lahu kullu dharrati alwujudi shawahidun ala annahu albaari almusawwiru kooku mooy yàlla muy rabbul izzati wal jabaroot boo laajoon li aalam bi ëmb lépp ca suuf ba ca aras nga laaj leen ku la bind ku leen bind ku bind asamaan ak suuf ñoom ñëpp ñu saxal ne ko bind kenn rek la mooy yàlla mi nga xam ne moo jàllar bi ko bind gënca la muy bind ne wa shamsi wa duhaaha wal qamari ida talaaha wan nahaari ida jallaaha wal layli ida yaxshaaha kooku mooy yàlla de kon nag boo leen laajoon ku bind yàlla nag ñoom ñëpp ñu ne la lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad moo tax kon nag tilkal xaliqatu xif bina ya saari hatta urika badia sun'il baari al ardu hawluka wassamaawu ihtasata li rawaa'il ayati wal athari faman shakka fihi fa nazratun fi mulkihi tamhu azimu shakki wal inkari iskay laa ilaha illallah moomu nag dafa xami sarta du mën a wér bi la baat du jariñ ci ki ko wax lu dul mu ëmb juróom-ñaari sarta ya nag xam naa ne ci kartanal yàlla boo ma toppee suba ci waxtu wi laay sof ak yow juróom-ñaari sarta yooyu laa ilaha illallah ëmb su ma ci bàyyeekoo nag wax la ngëm ak juróom-ñaar yim ëmb su ko defee nidaa'u as-sadis wa ishruna door a jeex waaye loolu ma dëxal la lépp suba ci waxtu wi rek lay mën a doon yal na yàlla yóbbu ñu ci mu fekk ñu ñun ñëpp ci jàmm yal na ñu fekk ñun ñëpp ci sutura yal na ñu fekk ñun ñëpp ci xéewal yal na ñu fekk ñun ñëpp ci jàmm képp kum feeb ku yëgoon ci sa yaram wi ak feebar yal na yàlla saafara la képp ku nekk ci xat-xat yal na yàlla teggil la ko ñi nga xam ne dañoo nekk ca kaso ya caabi féete leen gannaaw yal na yàlla xettali leen ba caabi féete leen biir yàlla mën na ko am na ko sañ na ko ñu nekk ci lali hôpitaux yi yal nañ delluwaat ci seen kër yi dugg nañ fa ak feebar yal nañ ñibbi ak wér yàlla mën na ko am na ko sañ na ko yal na ko yàlla def in uridu ila al islaha mastataatu wa ma tawfiqi ila billahi alayhi tawakkaltu li unib
wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu. te nga aimé vidéo bi partage ko ak sa xarit yi. bu fekkee nag yaa ngi soog a seetaan suñuy vidéo xamal ni kat ci chaîne bi vidéo am solo rek la ñuy def kon abonné wul gaaw activé cloche bi comme ça vidéo buñ dugal rek da nga am si sa YouTube direct.